Salam alaikum la famille comme d'hab yaa ngi sa canal famille 221 TV ak sa frère le Sen Gambian Boys Mr Thiam Ngam foofu di leen bëgg di leen siyaar rawatina bi nga xamante yaa ngi sa foofu canal bi di famille 221 TV guys ñu wax ci benn actualité ñu wax ci loo xamante ni jàpp ne dafa doy waar mais ñu ngi koy sàggane ñu ngi koy négligé booba léegi ça fait des mois wala boog des semaines boo xamante ni école publique maanaam enseignement public ñu ngi ci ay grève yu métti. suñu avenir dañuy lijjanti suñu avenir kese terminal lañuy def te lu mu bon ak fu mu munti yam dañuy def examen s'il te plaît aidez-nous parce que on en a besoin yéen yi. xale yi jàngatuñu ay débrayage yu métti rek ngay gis chaque semaine maanaam syndicat yi ñu tëral plan d'action boo xamante ni dafay nasaxal li nga xamante ni mooy njàngum xale yi chaque semaine que je vous dis chaque semaine am nañ ñoom plan bu bees boo xamante ni dañ koy teg pour nasaxal li nga xamante ni mooy njàngum xale yi que ça soit débrayage lay doon que ça soit grève lay doon je pense bien que dafa nekk benn sujet bu doy waar mais damay gis ni que ñi ciy wax bon benn pàcc bu ndaw la rek benn pàcc bu ndaw la alors que c'est tellement grave chaque année on dit que on doit sauver l'année scolaire chaque année ñu ni on doit sauver l'année scolaire mais je pense bien que dafa war a terminer une bonne fois pour toutes parce que li nga xamante ni moom la enseignants yi di revendiquer nekkul loo xamante ni ci nguuru Macky Sall la door depuis jamono yi Abdoulaye Wade je pense bien que c'était des protocoles d'accord yoo xamante ni ça remonte depuis 2008 xaw ma je sais pas côté yooyu noonu mais jusqu'à présent syndicalistes yi li ñuy réclamer rek mooy le respect de ces protocoles d'accord peut-être que ñu bëri dañu foog ni chaque année ñoom dañuy revendiquer lu bees chaque année dañuy revendiquer lu bees non tel n'est pas le cas dafa nekkoon benn protocole boo xamante ni ñoom dañ ko signé woon ak État du Sénégal protocole la boo xamante ni dañ ko signé woon ak État du Sénégal léegi problème fu mu situé mooy ñoom dañoo jàpp ni que État du Sénégal respecté wul ay engagements vis-à-vis de ces accords ak ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy les syndicalistes te ngënk li nga xamante ni mooy njàngum gone yi à travers l'enseignement public dem na ba xale yi bu ñu leen génnewee ñoom ils sont obligés ñu dem ci privé bi génnee seen nawle seen yeneen morom yi nekk dans le privé parce que ñoom mënuñu concevoir ñoom ñuy jàng nekk ci public bi di jàng alors que ñi ci privé bi ñoom ñu ngi jàng parce que ci privé la ñu nekk dañuy fay seen xaalis mais la plupart ñi nga xamante ne ñooy enseignants yi nekk ci public bi wala professeurs yi nekk ci public bi ñoom ñooy dem ci privé bi di joxe di dispenser ay cours dañuy grève ci public bi dem ci privé bi di xari mat di joxe foofu ay cours du coup dafay am benn deux poids deux mesures boo xamante ni xale yi dañuy jàpp ni que moom mooy li am peut-être que nag privé bi ñoom seen yoon nekku ci parce que le privé ak le public bokkul la public bi kooku mbirum état la privé bi nag kooku c'est une entité privée à part nit wala benn mbootaay wala benn groupe moo xam ne mu mënti doon ñoom moom seen i société mu nekk une société privée boo xamante ni dafay yëngu ci mbirum enseignement mais xale yi ñoom ñoo mënul concevoir ñoom ñu leen di génnee après seen i moo xam ci dem ci nekk ci privé bi di jàng mooy waral ñoom à chaque fois bu ñu leen génnee rek dañuy dem ci privé bi dal seen kaw léegi du coup état du Sénégal naka respecter ces accords li nga xamante ne xaatimoon nañ ko wala tënkoon nañ ko seen diggante ak ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi état du Sénégal na ko respecter du coup problème bi mu mën a régler sinon fan la ñu jëm mooy niveau enseignement public bi dafay gën a wàcc chaque année dañu remarqué ni que niveau bi dafay gën a wàcc te loolu noonu yëpp li ko waral grève yi ci la bokk imagine toi programme boo xamante ne da nga ko war a étaler en 9 mois programme bi nga bëgg ko étaler en 5 mois parce que lu tax may la en 5 mois wala 4 mois parce que boo génnewee jours yi xale yi di grève wala jours yi enseignants yi di grève nga génne ko ci calendrier scolaire bi daanaka xale yi li ñuy jàng bu matee 5 mois ci lay yem alors que programme bi ñu leen di sëf c'est un programme boo xamante ne dañ koo étaler en 9 mois kon boog li war mooy li nekk priorité mooy état du Sénégal mu respecté ay accords yi nga xamante ne signé woon nañ ko ak syndicalistes yi ku lire syndicalistes yi li ñuy laaj lu ñu laaj wala lu ñu réclamer dafa yóbbu hiérarchie bu nekk liñ koy fay mu méngoog hiérarchie enseignant bi ñu tolloo salaire loolu kay je pense bien que lu jaadu la sax ak lu war a mën a nekk la maak yow bu ñu tollowee niveau yow nga nekk ci public liñ lay fay pour man dama jàpp ne bu ma nekkee ci enseignement bi tamit la même chose lañu war a fay ak yeneen je pense bien que le problème devrait être résolu parce que tey
président Macky Sall wala gouvernement du Sénégal tey lu ne jokk ci kanam bu ko bëggee lijjanti rek da koy lijjanti kon li na jokk bokk na ci li nga xamante ni mooy le problème des syndicalistes le problème des enseignants suñu rakk suñu doom suñu jarbaat dañoo soxla jàng tout le monde n'a pas les moyens pour nga fayal sa doom li nga xamante ni mooy la mu dem jàng ci le privé public bi nga xamante ni moom la ñuy safoo public bi nga xamante ni moom la ñu am ñun baadoo lay ngir yàlla waxtu nañu fexe nañu sauver boobu public et je pense que li président Macky Sall waroon nañu ko wax problème bu nekk ba mu def problème enseignement ndax moom Sénégal la jàngee université du Sénégal la def école publique du Sénégal moo ko formé kon moom kenn war ko jiitu ci li nga xamante ni mooy autre solution ci li nga xamante ni mooy le problème de l'enseignement. Respecte la famille, respecte les amis, je vous l'offre.